أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. yéen mbokk yi ñuy seetaan à travers suñu chaîne YouTube Az-Zahra TV niñ baaxoo di ko def saa su ne bis bu nekk ci weeru koor wi ñu fas yéene dalal kenn ci suñ mbokki ndongal daara yi mu fas yéene dikk ak ñun ci benn thème. tey nag ñoo ngi dalal ku ñuy wax Khalifa Diané. Khalifa Diané doon kenn ci donga yi nga xam ne ñoom ñooy jàngee fii ci daara ji. def na séefa ba fi mu toll nii incha allah mi waaj a def bexem Khalifa mu bàyyi la nga nuyoo ak suñ mbokk ñuy seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk téléspectateur ba Az-Zahra TV ñu ni ñëpp di ziar ñëpp di balaax ñëpp te deen ko baax ñaan yàlla boole jéggal ci weeru koor bi ñu nekk kon bu ko defee ñu delloowaat kàddu yi amandaak. macha allah nuyoo bi matale na yéen yàlla nangu ñaani. Khalifa tey nga dikkoon fas yéene waxtaan ak ñun ci maandute tey jii boo ñu doon wax maandute mooy lan. maandute suñ ko waxee mooy dafa bokk ci waruwaay yi nga xamante ne dafa war ci nit ki kon ni ko borom bi waxee ci suratul Hujuraat ni wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin maanu leen ndax yàlla dafa bëgg ñu maanuñu yàlla dañuy waxaat suratul Nahl naan inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan yàlla dafa digale maanu ak rafetal ñu demee sunna tamit yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min ñuy wax naan innal muqsitina inda allahi ala manabirin min nuur allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu ñi nga xamante ni dañoo maanoon fii si àdduna ba laaxira yàlla da leen tegal ay pënum leer ak ñi nga xamante ni dañoo maanoon seen ate maanu seen famille ak maanu ci bépp poste boo xamante ni féete woon nañ ko rek dañ cee maanu. tontu bi matale na dajal na lépp loo xamante ni si ni àdduna bi làmbal na ko ci lu jëm ci loo xamante ni concerné na doomu aadama yi moo xam ñi féete ci wàllu nguur gi la ak ñi féete ci wàllu diini ji ak ñi nga xamante ni ñoom la yàlla wërsëgal ñu am ay njaboot am ay soxna ak ay doom ginnaaw bi ñu xamee lii lépp ci maandute tey yan jeexital nga ñu mën a wax yoo xamante ni si ne mën nañ cee teg suñ bët nga xam ne buñ ko làmbee dañ koy daj yoo xamante ni maandute moo koy daj société bi te muy jural njëriñ société bi. jeexante yooyu bis njëkk mooy maanu day def doomu aadama mu am liberté ñaareelu tamit mooy maanu yërmande la bu jugee si yàlla jëm si jaami ñetteel ba tamit mooy maanu yërmande la te fii kenn ku nekk xam na ni yërmande moom du ëmb dara lu yiw ñeenteel ba tamit kon ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek sinfaani min ummati iza salahat salaha naasu kullu wa iza fasadat fasada naas al umara wal fuqaha ñaara ngi nii sama xeet ñoom suñ sellee rek nit ñëpp sell ay tamit buñ yàqoo rek nit ñëpp yàqu muy njiiti ak borom xam-xam njiiti tamit suñ ko waxee li si jublu mooy président rek gouvernement yeeg ñoom borom xam-xam yi tamit mooy imaam yi sëriñ daara yi ak ñu sosoo di rek xalif généraux yi ñooñu moom suñ baaxee rek nit ñëpp baax ay buñ yàqoo rek nit ñëpp yàqu. macha allah suñ baaxee ñëpp baax suñ jàddee yoon kenn du xam fooy taxaw kon yàlla na yàlla baaxal te baaxal leen comme ni nga xamante ni noonu la ko mbokk mi junjee léegi. Khalifa ginnaaw ba ñu leeralee lii lépp ci maanute tey la moo nekkoon sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj moom mooy tey émission bi fii lañ ko mënoon a yemale ñu ngi naan yàlla dégg ak topp ci weeru koor bi ñu nekk si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allah yàlla na yàlla may dégg ak topp ñi am jàmm fii ñu nekk ngeen di am jàmm fi ngeen nekk ñu sax ci jàmm jeexal koor gi ci jàmm korite ci jàmm xaaraat beneen bi ba déwén ak jàmm incha allah ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen invité ci suñ beneen jotaayu koor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees